aywa mbokki internet yi mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di ziare baax di leen kontaane fu la ma nekk ñu ngi leen di ziare ñu ngi ñëw nag ci màggalu Serigne Fallou Mbacké Kazu Rajab édition 2025 boobu ba léegi ni ngi koy see ci reportage yi def di ànd ak Serigne Moustapha Diop Al Mokhtar ñi ngi fii nag ci kër Serigne Fallou Ateex wala boog Serigne Ateex Mbacké ñi ngi toog ak kenn nag ci njaboot gi koo xamante ni ci jëwriñ ci sunu muy sunu Serigne muy Serigne Fallou moom Serigne Ateex kon moom la ñuy jox kàddu gi incha allah rabbi mu nuyoo bu ko defee ñu dogga mu joxe sëñ ñu ngi leen nuyu baax di la ziare. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ngi nuyu mbokki taalibe yëpp ñu leen ziar bu wér di kàddu yi nag kàddu yi sëriñ bi lay doon ndax ñun moom dañuy nongoy sëriñ bi te bu ñu joxee ndigal moom mënuñu def leen lu dul matale ko ñu ngi sant suñu kilifa yëpp di ko tàmbalee sëriñ Mountakha maanaam di nuyu suñu buntu sëriñ Fallou sëriñ Abo di sant sëriñ Fallou mu sëriñ Ateex bu baax a baax mu fi sëriñ Ateex tey ndax lii lépp moom moo ko waral fii ñu toog tey moom lañ fi toogal te ju koy nongo képp lañ fi toogee waaw ndax bis bi dafa di bis boo xamante ne maanaam bisu lislaam la ndax ko xam sëñ Fallou maanaam xam ne mel ak Seydina Muhammad maanaam bu demee ni da nga xam ne kon bisu lislaam la kon du ñu def leen lu dul maanaam defee ko ni ki sëriñ bi daan santaane ak ni mu ko bëggee ànd seen ndongo yi waaw toogaay boobu daal lañ fi toogee macha allah kon li nga ko waxee léegi ku gis bis bi ndax ku nekk xam ne ne mooy bisu Isra wal Mi'raj mu at mu tolloo tamit Kazu Rajab kon lan gannaaw xam naa sëñ Fallou moom xam ko mënta nekk waaye lan lañ mën a jàngat ci maanaam jikkoom yi tedd yooyu waaw moom de daanaka fi nga daanele sa lay daan xam ko daa mënta ne waaye jikkoom yi tedd yi ak ay kéemaanam maanaam boo xoolee rek maanaam dafay doy misaal gi ndax ñun lii ñu am ñi ñun ñëpp tey si moom maanaam moom mooy sabab li ndax maanaam boo xoolee sëñ Fallou maanaam ab jaar-jaaram ak ni mu meloon ak si maanaam jikkoy taalibe gi mu yoroon ak bëgg sëriñ bi maanaam loolu moo indi lii tey moo tax ñun ñi tey bu ñu bokkee ci moom maanaam amuñu lenn loo xamante ne mën nañ koo def lu dul topp si tànk yooyu waaw ndax maanaam boo xoolee digganteeg sëñ Fallou ak sëñ Touba maanaam dafa jëloon njuréelam jëndee ko ab taalibe léegi moom sa waajur nag nga jël sa njuréel jëndee ko ab taalibe daanaka te nga moom jamono moom lépp nga jël lépp maanaam joxe ko kon loolu moom bu demee ba toll fii nii rek la mën a mel moo tax ñun tamit maanaam dañuy ñëw topp si tànk yooyu waaw ndax wax si maanaam baax maanaam ay melokaan moo xam naa du yomb waaye maanaam boo xoolee maanaam ay nitam rek ak maanaam ñi nga xamante ne tey maanaam ñoo dombeek jamono ji rek ni ñuy mel rek nga xam foofu nga xam di nga xamee ne maanaam kéemtaanu sëñ bi moo tax amuñu leen lu def maanaam topp si tànk yooyu rek macha allah. voilà léegi beneen bi nga xamante ni moom lañ ci wax tam muy ngeen daan ko màggal ak jëmm ju tedd ji Serigne Ateex yàlla dogal mu maanaam wàcc liggéey donc yéen ngeen nekk fi di maanaam màggal bis bi loolu nan ngeen koy dundee. waaw loolu de daanaka sëriñ bi da ko misaaloon na ko ba noppi. waaw moom woon na ko ndax képp ko xam sëñ Ateex xam ni mu meloon si sëñ Fallou moom daanaka lii mu def nii tey ñun bu amee du ma ne manqué nañu manqué woon ndax lii daf ñoo tegoon si yoon ba nga xamante ni maanaam kilifa dëgg bu la yoree nga lay tàggat wax na bis boo demee ba gisatoo ko maanaam day mel ni mi ngi sawet léegi ñun maanaam absence bi ñuy yëg si moom du lim fi nekkul maanaam wéetaay gi ngay yëg waaye lépp li nga xamante ne maanaam mooy baatin gi ak maanaam ak mën-mën gi ak pas-pas bi nga xamante ne doon na ko def loolu boo ñëwee si kër gi da nga fiy fekkaat te ku ko xamul sëriñ bi boo fi ñëwee da ngay jàpp ne sëriñ baa ngi fi te mi ngi fi sax waaw ñun nag yëg-yëg biñ ci am maanaam mooy xëy na nekk bi naan nekk nga ko daan gis loolu maanaam loolu ma lay manqué waaye maanaam bu dee fépp foo xam ne war na faa jaarale ab jullit maanaam si gëm yàlla ak maanu ak xam ni ngay liggéeyee sëriñ bi defal nañu ko
wala fu mu toll nii moom maanaam ñu si tànk yooyu képp lañ mën a topp waaw. macha allah kon ñu bëggoon nag nga joxe ay kàddu ndénkaane jëmale ko ci mbokk juri rawatina aussi mbokk taalibe yi ak ñi nga xam ne ñëpp tamit màggal si nañ ak cofeel gi ñu am ci Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. waaw kàddu yi day kàddu leen rek lay doon ma li sëriñ bi di santaane saa su ne maanaam mooy ñu sax si jub ak jaamu yàlla ndax sëriñ bi boo ko mosaan dégg micro di wax moom benn baat la lay wax da ngeen sax si jub ak jaamu yàlla ndax defe naan si ñaar yooyu sëriñ si la lépp nekk yooyu boo si newee daanaka mooy maanaam yaa ngi si yoon bi suñu borom santaane ndax li suñu borom santaane la sëñ Tuubaa santaane sëñ Tuubaa santaane yaakaar naa la Cheikh Mamadou Fall santaane te li Cheikh Mamadou Fall santaane moom la sëñ Atex santaane mooy jaamu yàlla ak jub ak sellal ndax boo ñëwee si kër gi fii jàpp naa ni li nga xam ne moom la ko sëriñ bi santaane ni mu ko bëggee maanaam noonu lañ ko defee maanaam bi ñu jàngee alxuraan ba noppi maanaam jàng xasida yi berne nañ jomte maanaam ndongo yi fi ne te jàpp naa ni sëriñ bi noonu la bëggee woon ñu koy defee noonu te ñëwnu maanaam gis nañ ne ndongo yi tamit dañ leen di sant bu baax ndax loolu laa wax si suba ndax xam nga ñun boo nekkee ab sëriñ lu bëri mënoo ko lii ngeen fii gis ñii yëpp bu doon ñun ak ñun donc du fi am ñoom amuñu seen fay ndax tey bu ñëwee ba kër gi mel nen nii boo ko fi ñëw tey maanaam yu bëree bëri sax xëy na doo daj coono wala doo jël benn jafe lépp ak ñoom la war ñun du ñëf leen lu du sant leen ñaan suñu borom gën a yokk xéwal yi maanaam buñ koy gën a mën chaque année maanaam xéwal yëpp di gën di yokk ci barka Alaaji Fàllu sant nañ leen bu baax a baax jërëjëfati si macha allah barakallah kooku mooy Serigne Fallou yaakaar naa ni dégg nañ waxtaan boo xamante ni waxtaan bu am solo la bu yaboo ma ne dëgg kontaan nañ lool ñu ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér bi jaay Cheikhul Khadim di sant bu baax Serigne Mor ak Serigne Cheikh Ndiaye Baye Fall mi nga xamante ni tey moom moo ñu indi fii waaye tamit suñu réalisateur Serigne Moustapha Diop mi nga xamante ni moom lañ àndaloon ci wàllu site internet bi waaye tamit ñi ñu topp tam ci Zik FM partout ñu ngi leen di siyaare di leen kontaan di leen bëggee di leen jox dox daje mbokk yi ci yeneen i jotaay léegi ci kanam ànd ceeg suñu réalisateur Serigne Moustapha Diop Al Mukhtar jërë ngeen jëf. Rumna